Allô? Ah, me couper ni pour voir là. Allô? Allô? Oui, ma chérie, ça va? Oui. Namunala de dom de mala bugade. Dégalo, merci beaucoup. Khadi Merci. la Ah. Toute belle, ça ben xarit de mo nek fi ci suñu immeuble fi fiancé am mo ëmbal yaayam Lui lolo tamit. mo ngi fi ci immeuble fi la togon té tissan xané la pour mu wola expliquer la mais xam na déggo djula ma lu ko dama expliquer mo ngi fi tok déggul Dégguma djula fu may jaar ba déggu djula tamit sénégalaise mo la. taxé nangu Ah, fu may déggé expliquer djula xana mo gëna wané nak. Ah. Léegi démb dafa ànd ak yaay ji hôpital ñu ne ko bu avorté day dee te yaay ji Eh, kat 49 ma ans chérie, loolu nga tudd bu ko tudd ci tubaab, neel ah bu yàqee ëmb bi. bu dindee ëmb bi bu dindee Waaw. ëmb bi day dee Ah, Jola la wax, Jola. jula Jula, mooy Jula, mooy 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 kii wu ñagi, mooy làkk ñagi. mooy très Ah, kay xam bien naa Jula bu baax, bokul Jola de. Jula, Jula mooy làkk jula ñagi, waaw kay Jula xam naa bu baax, dégguma Jula yow fu may jaar. Jula ak Jola du benn, dégg naa baax lu mu wax. Ñëwal ma chérie. très bien léegi nag temps yële dama déggoon coow ci kaw ma yéeg dem parce que daf may nuyu ku baax la léegi dama laaj ko ko nee na ma fiancé am ki xam ne moo ko war a takk ba ñu dotee def lépp moom la bu xëyee policière la buy xëyee day liggéey mu bàyyi yaayam ak ay doomam léegi nag yaay ji xëy na seen kii bi ci biir couloir bi nekk yaay ji génn mooy taatu neen xale bi moom muy toog xaar yaay ji mu ëmbal yaay ji nag yaay ji mu ngi am juróomi weer démb maa ngi tase moom xana yaay ji du mag xale la yaay ji 49 ans la am xale bi mu ngi am 28 ans yaay ji di nekk di tëdd ak di goróom bi ba ëmb ci léegi papp xale bu jigéen bi nee na duñu annulé mariage bi waaw mariage bi day am kon ñoom ñaar léegi moo nee na copain bi ah copain am la du jëkkëram copain ku ko war a takk moom ci kër gi moom mooy jël appartement bi def ci xale bu jigéen bi xale bu jigéen bi dem woo yaayam ci village bi indi ko ci kër gi pour mu xoolal ko ay doomam waa jànk bu ci kër gi waa mais xale bu jigéen bu demee liggéey muy soqante ak yaay ci biir kër gi léegi papa gi ne la duñu annulé mariage bi mariage bi am forcé léegi yaay ji mu ngi noonu ëmb te yaay ji ak papa ji dañoo tàggoo depuis lu yàgg léegi ne mariage bi day am léegi xale bu jigéen bi léegi la fi jógi léegi nag lan lay def ma ne ko ah man de am naa sam benn doom day bu nekk fii naa ko woo laaj ko waxam waa déedéet attends xaaral ñoom ñëpp ay sénégalais lañ wala ñii rek ñooy jullaa non ñoom fi lañ dëkk fi lañ juddoo fi lañ màggee mais ay sénégalais lañ wala ay ivoirien lañ ay ivoirien lañ ñoom ñëpp ay ivoirien lañ ñoo seen ñii ñoom ñëpp ay ivoirien lañ yaayam jooju tamit ah yaay ji dafa kii dafa tuub waaye xam nga de xam naa tuub du moto tuub ak ñàkk tuub kay moo ci yam li mu def nii kay benn xeet bugg ko lii mooy da xale bu jigéen bi dafa jooyo ba nee na léegi dafa mekkat rek ba tamit léegi day fulu mooy ko léegi nga dee ah waaw ku ci dul jooy may wax papa yi naan loolu day am par force xanaa man dang may takk doog may force mariage bi nga ëmbal sama yaay ba pare bëgg maa takk loolu mooy la
day vengé wu yaay ji parce que yaay ji da ko bayyi won leg ñene faw mariage bi day am man de buma doon mom mariage bobu duma ci dugg de wax deug yalla ëmbël nga sama yaay kay demal yaak sama yaay fu ngeen xam jëm leen ay ëmbël sama yaay ba paré ñëwaat di séxaat ak man yef salté yoy na ah loolu la ko xale mané ko est ce que loolu dama naam mu né ah mom dal day xol bëgg na xali bu goor bi nak té xali bu goor bi ray lu mu def yaay ak yaay wa mais loolu day ray mbëggel nak loolu mënul nekk loolu day ray mbëggel nañ waxante deug rek man le fait que déjà ma def sama xel né teud nga ak sama sœur rek waxuma la nak ngay teud ak sama yaay ba paré ngay ñëw di teud ak man sama propre yaay da melni sama papa teud ak sama yaay ñëw teud ak man rek yuf salté yoy pour lal la ah et puis yaay di né du insister benen côté pour mu xol ndax dina mëna deñ néna du insister comme dem na xol na néna mënul ki day dé néna mom bokk na moko gënal dom ji day juddu té dina ko nampalam jamm kan yaay di mo wax lool waaw waaye papa ji papa yi xale bu jógeem ñe ne kon xale bu góor du toppatoo doom ji mu ne mu yóbbu ko commissariat yóbbu ko ñu pilante ko toppatoo doom ji yàlla bi dafa sa dafa tadit yaay ji man duma ko nuyu sax bu wàccee fii suuf man duma ko nuyu parce que jëf lu mu def kooku kay do tuuru yaay sax mérité wu ko franchement ku mérité tuuru yaay ci lii mané ko nag génne yaay ji kër gi moom moo jël kiyam kay mu ne déedee moom mooy génne mané ko voilà génnal nga bàyyi tuuru góor bi ak sa yaay ji kër gi génnal nga def sa yoon tout simplement dëgg dong nga ko wax foofu ci am na xale bu góor bi doom ba pare ma ne nañ am 20 doom si bu fekkee aw ma fu ma jëm sax xale yi dama koy bàyyeeg seen papa ba ma dem ba sama situation stable ma dem récupérer samay doom nekk ci jàmm mais bu dee benn doom dongu la am benn doom moom yomb naa géré bu dee amul moyen na fa bàyyi xale bi ba mu dem ba lijjanti situation ba mu bien mu ñëw jël si doomam mais kër gi moom duma ko bokk ak yéen te yéen moom araamal naa leen àdduna ak àllaaxira duma leen tegati bët très bien mu ngi ñii di déglu waaw wax ko ko ne ko dégguma julaa malheureusement yëpp pare waa kay wax génn kër gi na dem parce que moom day liggéey am na xaalis am na salaire waaw kon kay xayrun na moom kay na tracé rek na dem rek ni jël yoonu boppam même doom bi bum na ko yóbbu balaa ñuy yàq doomam moom am na situation kay moom dama ne woon au cas bu am situation stable loolu laa wax mu bàyyi fa doom ji mais comme mu ngi liggéey mënal na boppam mais na génn kër gi c'est simple sëy bi moom bu mu ci dugg tey bu mu ci dugg ëllëg ndax papaam sëyul papaam bu matoon yaay ji du ñëw di ko trompé ak gorom papa ji matul moo tax nañ waxante dëgg yéen day di ko la matul waxal loolu day naa ko mu ngi ñu toog ndeysaan dafa jooy ba mu amee katarak nee na ndeysaan ma sa mukk na dafa bëgg xale bu ko yàgg nañ gën nañ 8 ans ba ñaamante doom bu am 3 ans yow ne ko massa de ñu koy ñu ngi yaay di ñëw xañ ko àddunam nii rek kooku kay du yaay buñ ko woowee te yaay kay kooku doom ay loolu la de ok jërëjëf sama xarit waaw nee ko courage waay nee ko massa massa waay massa jërëjëf ma chérie merci beaucoup merci ma chérie li ngay def di am nga solo li ngay def am na solo man de maa man de sa ginnaaw lay topp man de nag la am naa 45 ans waaye waaw gis naa ne mag nga kay gis naa moo tax ma jox la cër boobu merci beaucoup merci maman merci xëy naa woo pour mu ajouté ma parce que xale yi bugguma encore xale yi fii yaa ma gën a xam daal dëgg la jërëjëf ma dëgg la jërëjëf maman jërëjëf kii sama moromu yaay la yii sama moromu yaay la du sax sama ba mu xam nga yenn saa yéen tam da ngeen di gis da ngeen di jël seen photo yaay wala seen photo papa di ko def si seen profil yi moo tax duma xam ba xam mag laay waxal wala xale laay waxal xam man damay jël rek décroché duma xam dee leen def seeni photo waay ndax ma xam kan laay waxal en tout cas ñu ngi koy encouragé Khady Dambal sama waay ji nuyu naa la yaay si jàmm nam naa la illa
son propre yaay teudeuk sama jëkkeur moy aramal na la aduna ak alakhirah duma la tuddu duma la tass duma la wax toy duma la wax wow comme yeen ñaar bëgg ngeen ko ci nekkal dama leen di baye ak aduna ba xol fu wanante mujjé ay gëtam waye tuddante mom dootuñu ko defati benn kër dootuñu ko bokk aduna du yag buñ tassé sax ay day ngeen may xey ndax duma leen xol allo amna ñu ñëmelu bon je te promets amna ñu ñëmelu bon allo allo oui ma chérie ça va bien allo wa ma chérie mais c'est pas qu'elle doit juger fi kan mo lay juger ma chérie ko le juger ñu bloqué ko man appeler ma gënal ki message yi ko le juger ñu bloqué ko sama modératrice yaangi fi gisuma nu gisuma nonam xadi dambar rek mo fi nek waye ko le juger ma kay bloqué ñewal d'accord man dama sey won dama am won ci cœur wa sama ci kan ben do wa dama mo modari voyage bu mu voyage bu metak ma yam 7 ans légui bu mu voyage mu to fofu ba am ay 6 ans 7 ans yoy non légui man ma nek ci kër xari bi son dey bëgg dé chaque jour man ko do def le tour ba indi ma fofu mais yaay mo kay influence pour mo ben ok légui nak ma fexé fofu non ba am ben xaliko ko ko may lambatu non ma man ak mom ñu commencé genn ci biir kër famille bi nga sey non non ci coin bi fofu non ma chérie boudé da nga def au parleur dindi ko s'il te plaît ok allô wa yokal voix bi touti ñepp nga bind volume wa légui yow nga né da ngay sey ci ben kër di sey ak ben xalé bu goor mais ba ngay sey ak mom sa jëkkeur 17 ans nga amone wa légui ci nonu sa jëkkeur dem chuki extérieur wa légui yow nga nek ak sa wa kër sa kër famille bi kër famille gorop kër famille jëkkeur pardon légi ci cogne bi am ben xalé bu goor bu lay lambat bu lay lambat mom xana xalé bu ndaw nga bañ lay lambat ma ci mom liñ doon genn manam ah wa machine nak del leral miri deg affaire d'écouter fi lepp lay leer rek sinon duñ comprendre ñewal kon yeen ñaar da ngeen di genn ngeen di flirter tu veux dire wa liñ doon genn di jotta flirter mais man mësuma ci tout ñoo def jottu len sokanté jottu len sokanté ok après ñu daal may fex ñu daal may soupçonné ñu daal jël sama téléphone ñu scanner ko sa wa kër fa sa belle famille discussion sa wa kër dëkk wa après biñ jëlé ñu daal scanner après ñu daal koy envoyer sama jëkkeur sama magu jëkkeur mom moko dem envoyer ko sama jëkkeur wa Les mon bon coco envoyé après c'est le manement ça me dit que envoyé ou pas mon conne moi mon gagne parce que il y a les si on s'en fait mais nous mieux payons juste mes bagages nous pour mon manier puis après pour manier puis ça me dit que toc et deux mois trois mois wow ma femme elle me tient tout moi ma next song pour la mon bon on sait dans mon rendez faire dans daf la ne nga djuk dem tok sen keur wala daf la fassé daf ma fassé daf ma ne ma na dem na may na ma sama baat ah ok d'accord ouais après ma ne ci sama bobu mo revenir wat ma di ma wo pour man ak mom ñu nekkat comme ça man ma delu wat ci sey bi wa té mom daf ma toroxal bu may génné sax famille ñom ñepp sama bagay dañ ko génné ci biti toro xamni la kay waw legui nak après nak ñom ñu neub legui nak mom mu ne man ba xam man ak mom mu ne nekkat legui dama bu waxa sama gañi dem len 1 million tapatelen dem len 1 million wa legui mu ne nak yeen ñaan mu ngeen nekkat khadija merci mu ne nekkat wa legui legui dama bu waxa jox ma ay conseil ma chérie sa borom keur ñaata temps la def extérieur gisante wu len 7 ans 7 ans mu def ko extérieur amna ay keuyit wala amul keuyit
Bien sûr, amna kay. Amna kayit kon mom mo gat ne du ñew set ci jabaram. Mu bayila fofu 7 ans. Yaayé trompé ko, da nga sonn. Yeen ñaar mus ngeen soxanté yeen ñaar yo sa dëkkër. Sokk daf ma dé viage rek après ci la dem nak. Du gis nga. Ñamal la lu neex ba paré dem 7 ans ko ko mëna muñ. Yeen tam dé leen xam ci lu ngeen di dugg aussi ndax mën ngeen ko supporter ou pas. 7 ans wu Yalla man ñi mënuma ka muñ 7 ans. Nga tok di xaar sa dëkkër. Yalla baté mais momu suñu wa sama famille na ma muñal. Yalla na baté so parce que juste pour ben Diallo. Ma chérie. Man buma doon yow de comme man ngay laaj avis mom. Kër gogou duma fa tégaat sama tank. Déjà même bu fekkone sa jëkkeur trompé nga ko, je sais que du acte bu l'islam sax daganal du acte mais ñëkke woko fi mujjé woko fi. Mënon na am touti compréhension rek. Ma chérie dindil au parleur s'il te plaît. Mënon na am touti compréhension né ah man sama jëkkeur ji sama jabar ji kat tok na 7 ans di ma xaar. Wax dëgg Yalla man mom amna tor waye man tam amna tor ndax mako fa dëj ñamal ko lu neex ba paré dem sama yoon 7 ans dafa yagg kon li erreur la ma chérie dindil au parleur bi no dindinako dindil écouteur yi parce que yaangi def bruit okay. Dindinako mënon nako xalaté nonu merci pour les 1 million nañ dem 2 millions mais goré di mënul wessu di kon yow goor gu goré di nga ko amal affaire xolul avant li gën sék xolul gu jigen sax au moins mu sutural goor dafa wara sutural jigen comme jigen numi suturalé goor mais goor ni mënuluñu suturaluñu mais pour lan ñun lutax muñ gi wara dem ci ñun rek lutax sutura gi wara dem ci ñun rek goor ñi ana sen part de responsabilité ci mariage bi mais dafa goré di la lay wax ni kër gogou bu fa tégati sa tank ma chérie comme toxal nañ na ba nga melni xaj bu dugoon ca jakk ja bo fa dugaté lu gëna pire li lañ lay def té gis nga instant yi xam nga fassé na la peut-être dafa né waron na ko def lu metti do koy fassé ku jël ki bobu nonu merci pour l'abonnement yow momo africana merci pour l'abonnement waron na wax lolu waye goré di wessuul sa jëkkeur di dama né nga bay ko ta nga dem gis ci keneen bi ba bu la bo dem dofaté bu dugg ci takk bi mom takk la gis nga bu dématé plus que 7 ans yoy la fay def ndax dotu la considérer ta gis nga bo démé ba bëggaat ñaan baat do gennat ci sey bi pa mom mo mer ba jellax la ci biti mu yomb ci yow waye bo déluaté ci sey ba déjà ñepp xam nañ li nga def dinañ la ko gar walé sa yu xey ñu tek la dejj la sa and do mëna wax do mëna def dara sa der du fa mëna sété ci dom bo fa jur do am jamm do am salam wey budul fay lay am kër go bu fa tégaat sa tank ma chérie bo bëggé jamm ak sa njabot mom bu fa tégaat sa tank demal sey ci benen xami ko fo xamné kèn xamalu la dara nga ñëw fa ak page vierge kèn dula xamal dara nga sey fa ci jamm ak salam jur fa njabot ju barkel nga tombé ci goor gu gën ci yow pa do madame ji d'accord voilà ma chérie merci courage en tout cas mu yéenam ndeg ma fassé toroxalma ba kuma gis sax yeureum ma nga bëgg ñëwaat ci sama vie yow xana dang may liggéey bala ngay dugg ci waat ci man dang may liggéey pour ma accepter yow tamit luma la bëgg mbëggeel gi day reer luy lolu allo allo oui ma chérie ça va allo allo